mamawdayay suñu ngir bawo ci ñun lutax ñati motax do gis kuy mandinaan wax leen barke mawda wala gis ngeen ko suma ne wamalli muni mako malli maniko mawdo tal yeb xana mom lañ ci jël tay diko waxtane di waxtane itam ciofelam ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam jaar ko ci lenn ci li nga xamne talif nako dañ ci firi ay quelques bayit rek bu ko defé serigne bi ñaan ndax dama gëm ne tay sir bi ñu fi jang rek tabarakallah xana doomu adama mo xir rek waye li ci goor gi wax ci digeentem ak boromam wax ko ci yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam aajo bu mën ta fajj ak mag ñi dañu xamuñ ko degg na mam al hajra wax ak ngom radiyallahu anhu te ñepp xam ngeen ko da la wax ne man rawan aajo bu ma jaral ma jéggi fi fala budda xawmako ba tax na mag ñi fonkon ko lool bo jange fala budda bo noppi tek ci tay sir insha allah taala lo bëgg ci ak yombal ak jappandal yalla man na la ko defal yalla ñu ko yalla bo defal ñu bëggal leen tuuti rek ci qasida bi nga xamne mom itam sen mam cheikh alhadj malik moko def ci yoonte bi sallallahu alayhi wasallam muy abada buruqun tahta junhi zalami am wajhu mayyata am rubu'u shamami inna ar-rubu'a bisharati wa amanati wa rabi'u qalbi wa hiya khayru shiyami dama wax mbok yi ne len mag ñi dañoo sopp yoonte bi wax nañ ko dem ci waxtaan bi dama dem ba fak ciofel gogu lak sen xol ama fuñ dara ci aduna lu fess sen xol ludul bëgg yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam motax sen mam cheikh alhadj malik mi ngi wax ci yere bobu ñuy tole ak durul yatim wal jawharul jism muy laqat haja qalbi lil hanin ajulu wa rakun ila wadi al aqiq ajulu وقلت دعيني إن تخلفت أسبلي بأمطار شوق كالعقيق تسيل أنوح كما ناحت حمامة أيكة يهيجها نحو البكاء هديل ودوني يعقوب على فقد يوسف وترحمني وقت النواحي تقول أما شعر حاج مالك نانا سمخل أفمل ندينكو قسم مينغتو ta lako waral ñaari yefa ben bi dafa am yermane juma am ci jigen jo xamne dafa ñak jëkërem joy yamul joy ak tumuranki ba mu nekk yëngal na sama xol ban cheikh hajj malik bobu mom yermane tax waye amne benen bu ko yëngal bo xamne ci fël ak bëgg bobu moy lan moy warak bun ak gawar go xamne ajulu wajna bay gawantou di préparer fën la jëm mi ngi jëm ci wadi al aqiq di xur wo xamne nenañu ma nga ci bir medina wala jégué nako am cheikh hadji marik ne la bo fekk na man wajuguma pour dem ta am na gawar go xamne ñi ngi waj pour dem balen du yobante nak ba wax sama beut man hadji malik nako bu fekkete na sama jëm man ta dem boyo go nga préparer tour sayro ngoy إن تخلفت أسبلي بأمطار شوق تاو يو خامني بي تاو تيوفل جيم تي رسول الله صلى الله عليه وسلم نانا داما توك بما مانغولا ديم داماي توك دي جوي بن حاج مالك دي دجيتو ني بتاخ مو خامني مي دا فا نياك دومم ديكو غيس ديكو سيت غيسا غوكو ناموي جوي ان شيخ الحاج مالك دون لاي جوي غير صوب يونتي بي صلى الله عليه وسلم ان وحو كما ناح حمامه اي كتين yuhayyijuha nahwa albukaa'i hadilu la koy taxa joylo moy ñak ciujam ba diko war te gisuko la ko dal lima dal ko gëna metti wa dunya ya'qubun ala faqdi yusufin ent yalla yusuf ent yalla ya'qub bu mu ñaké doomum je yusuf ak la ca xew ci digënté mak doom baayam ye namu don joyé ba bëdi yasil makh bakiro yusuf di len yabal di len jox yereem ne len bu gën démé ngën san ngën sandu ko ci xar kanam ga neena joy ye yonent yalla yaqub don joy
am cheikh alhadji malik ene bu fekkone sama joy yi dina ma yeur mako gëna metti dunya yaqubu ala faqdi yusuf wa tarhamuni wa nawahi faqul dara waralu sama joy yoy nak dudul sopp yonenti bi sallallahu alaihi wasallam motax mu ne man waxuma la rasulullah waxuma la madina ga mutut waxuma la sahaba ya mutud waye man hajj malik doj ya nek ci bir madina sax man hajj malik sopp na len ndax liñu dekkal yonenti bi sallallahu alaihi wasallam motax muy wax ci abada buruk ne inna rubu'a barab yoyé yonenti bi tedde sahaba yu tedd yi dekk fa doj yi may wax tedd fa man cheikh alhadj malik bisharati mom lay beggé wa amanati moy sama kolere moy sama sécurité itam wa rabi'u qalbi tam moy sama lol li xol wa hiya khayru shiyami souf yeb bi ci gën moy souf ci nga xamné fa la rasulullah sallallahu alaihi wasallam mune kon mala al fuada dama koy teub rek ndax duma meuna firi lepp qudatu shawqi alaman wa wajdan ya latulahu yani ya ghadiyan ya'lu sinada fa balligh al sal'an wa sal'an jirati bi salami gor gi ne ya ghadiyan yow mi xey senegal tabu say mbok fay say bor dama dem ba mu wor la ne waj nga ba jek fo jëm damay aji mak damay ziyara ji rawdu bu sallama ma sha Allah hajuma rek neena bala ngay dem bal ma rek mu yubante man ma ngi wacc waye jekku te 1888 am nañu wax ne 1889 ci la aji won mak ak go xamne def na ñaari at ak genn wal ñi ne at na ñetti at ya'lu sinada ma sha Allah hajuma li ki dem bayyi wuko ak loxay na def ne wutal nako sax lu muy war nga wut sinat moy gilem gu deugal go xamne ñame na al ñame na mar ñame na ciono da naka fu beutam teggu rek ay tank man na fatu ndax geleem bu naane ba nopi man na nan ba nopi amna benen mbuss ko xamne daf ci denc ndox bu naane ben yoon man na tok wer bu naana da xamna lu muy denc bu deme ba mar loolu lay amul ko raf di tudde waaw da koy koqi di nan bon do ko tey wer motax arab yi bëggum gëlem amna fenen fu ko gor gi wax wa kharajum bi shimlalil hawa qad qata'tuhu bi adama ya'ya an madahu fuqulu mun ko ya gadi yam yow mi xey senegal ak fo meuna départ ya'lu sirada nga am gëlem gu mel nonu wajal ko préparer ko wut sa yobbal bam woor la ne do tak fen am shaykh hadmar nena balighan bo demé ba yalla bax na ba nga ag madina munawwar waxuma la rasulullah waxuma la sahaba bi tedd yam teddel waxuma la madina waye bo demé amna doj wu ñuy wax sal nek ci madina bo paré demal ba ca doj wa dana ko assalamu alayk ayyuhal jabal yow doj yi ma ngi lay nuyu mam neena soko ko waxe dana la deb te dana la tont neena lokoy wax dana ko amna mbokk mu ñu wax Hajj Malik ci Senegal neena mi ngi lay nuyu yow doj wi lutax mu lay nuyu moy nek gi nga nek ci Madinatul Munawwar dekk gi nga dekkal ak yaronte bi sallallahu alayhi wa sallam motax mu am ci yow ciofel ba mi ngi lay nuyu mbokk yi ndax ciofel man na passé lool kon fa balighan na nga jotal bi salami ci sama nuyu sal'an doj wo ñuy wax sal'an bu ca yam bo demé wasal na nga laaj an jirati ci sama dekk do yu tedd ya fa nek donte musuma gisante ñom ci jëm muy sahabatu rasul sallallahu alaihi wasallam bu ñu wéxé tan mu ñur ku ñu dekk ak yoonent bi tedd ak mom ci benn suuf bu nek ci afrique ñom la def nawle luñu jom na ko man hajj ba luñu bëgg ci lu baax bëgg na ko bëgg na bu ëllëgé fu rasulullah dekké sahabam yu tedd yoyu wër ko man hajj ma même suñu ma gëna yaq tanki itam bëgg na ku ñu tek seen tank ma tek sama tank ndax jigéen a sukk jur leen jigéen a sukk jur li leen yàlla sant moom la ma yàlla sant li ñu bëgg ci lu baax moom laa bëgg ci lu baax ni ñu bëgg a dekkeet ay garaat ëllëg man Hajj Malick noonu laa bëgg a dekkeet ay garaat ëllëg ba fu ñu taxaw ma wéttal leen mbokk yi ndax loolu ku ko bëgg jarul góor-góor ndax ku ko bëgg da nga nelaw ba yànnoor ndax ku ko bëgg da nga am jot ndax ku ko bëgg da nga tal nekk ci ay mbóolante subaa ngoon bak ni fokk lañu jaar
mune bayyin lahum tabiyyin barrin sadiqin inni bihim hilful jawaba gharan bo len nuyo ba nopi ne len sen bokk mu ñu wax hajmani mi ngi len nuyu ne len kuma tollu mëna tuma nelaw ndax taxaw ci fen ak jaq rek ya rubb layl bitu samira al qadim mutajawiban mutasajilat al hamam haj malik ne ya rubb layl farina guddi go xamne bitu fanan nako man haj malik samira al qadim may wetali kon te di ngombulan ak suñuyel ndax tofel gi dafa lak sama xol ba meuna tuma nelaw samay beut dem na ba gonflew ndax meuna tuma nelaw may feug buntu keur yi di xol kuma wetti bi waye buntu keur buma feug fek na borom nelaw na ba fatte ay borom tam munu ma nelaw tam munu ma ñak kuma waxal itam na te ñima ko sekkal ñepp nelaw nañu neena ma jël suñeel yi nga xamne duñu nelaw guddi dem la mu gis tokal di waxtaan ak ñu mutajawiban mutasajilat hamami bitax yi nga xamantene itam guddi duñu nelaw dañuy sax cheikh hajmar ko ne ñom la mu jëf ñuy sama wétal su bitax yi sabé dana jëli xam luñuy wax suma waxé dana tontu ñom itam ñu jëli tontu wat señ ya di waxon né kurkutu kurkutu so amul fathu nak do ta xam xam hein xam nga la ko bur yalla sobé dana fentu way di kañ de kañ say xonati jani serif kañ yu reuy say xonati jani moy sa tut gën ci minde te kay donom ci mbor ya keler ya ngeneel ya ki may say xonati jani bu ngeen dem lim leen ci mom billahi ay waxam da fay lewat ay jefam da fay woyof serin hadith lu deena waji man yimuna ci say xonati jani ci ngeen ni ngoy ngoy len ci sayyiduna ahmad at-tijani momata ngoy da ngeen soppit ahdu ñom ñepp ak li beril xali kay ma wax la serigne xari neena fa bal wir dewi te ci karu baax da di am gën gi may talibe cheikh ligeel yalla ci mecca mu faqal la gaak lu len yalla se deena len loola day serigne xari neena gaay yu lu tax ngeen ni la bu yi fetax di tawat xana fetax di tawat naan kurkutuk kurkutuk xana yeen du ngeen fi tala nelaw serigne xari neena bi ci ngeel deglna ay fetax ci kaw garab ñuy tawat nan ati abli teeri moko kef mi fetax nan ko ndax malu tarwa ko ray mi nan ko xaju mamulu maf mi di way mi du joy kurkutuk kurkutuk so amul ak fat nak do ci xam aw araf nga xamne fetax yi sam ñu nek ñom dañuy wax ci seen bi hatta idha ataw ala wadi an-namli qalat namlatu ya ayyuha adkhulu masakinakum la yahtimannakum sulayman bo junudu wahum la yashurun don ki sulayman andak kan andak mbolo yu mu andak ak ci ci ben khur bo xamna ay xolondom ko dekk ci xolondom wax ne ya ayyuha namlu yen mbolo xolondom yeb udkhulu masakinakum sulayman dole ji mu andal ak mbolo mi mu andal bu ngeen dugul ci sen keri bu ñu dikke dana len fagagal wahum la yashurun sulayman deglu xolondom bi limuy wax yalla deggal ko mu ko fa tabassama dafikan li qawli wa qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta 'alayya lol la goor ya rubba laylin bitu samira al qadim mutajawiban mutasajilat hamam itakh yi sab bi wax mom cheikh hajj mali neena may tonton ci ak ñom ndax ñom la def rek ar'al kawakib fi s-salim ka'annaha shuddat bi ahdabi samaa li samaa ela tofel gima am ci yoonte bi yobuna ma ba nga xamne bi diwi dama mujj man hajj malik di len sam fu guddi fekk ma xol fan la jëm ma xol lu muy doxi ci guddi gi yalla baxé dama ba ma xam ar'abi sam al kawakib bi diwi ba isfarimi banjel jot ka annaha hum min mum bidiw yoyu shuddat takef nako bamu deugal bi ahdabi ci samay barubat bidiw ko tak fi da nga nelaw kina yele ci rek bi mu ko daro rek tax sopiro ci isfar ci mu ne sama bi sama bi kon yow ci ma demay jema jombal ak hajj malik do fina ba tabima jombal fesal sama xol dara ci abdul ludul
sopp rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ta koku ma sopp nak awqa wa awfa kutubuna wa imamuna wa zaran wa ahdan ya la tula fi yalla koku ma sopp moy ki nga xamne kuy matal kollere mom rasulullahi mo la gëna matal kollere ku jaxle ko ñew lapp ci ginaawam itam di wut kula ar mo gëna mëna ar ñooñu mo gëna mëna ar jabotam mo gëna mëna ar ku ko gëm ta akaraange gogu yamul fi ci aduna bis bu ñuy dekk ci suñu bammeli sallallahu alayhi wa sallam neena sama bammel day jëk wu be ko ana awwalu man tanshaqu anhu al-ard mu gënd ci bammelam ba ak taram bu rafet ba nako yalla binde ci jek ñodul ba upp gatul ba upp reuyul ba mu upp tutul ba mu upp lepp ma yem xar kanam ba ro kanaw du gudd ñul ku ci kim ba sax tabarakallah lo xey noy bëgg na noy soy nonu ñuko denc won ci bir suuf suuf du lekk yaram nonu lay yew nonu lay joggé sahaba yu teddi tam tabarakallah neena limay bëgg wax waxumako pour woté ciir waxumako itam pour titeru waxumako itam pour dara bay dama koy sante yalla mom rasulullah sallallahu alayhi wasallam neena bu ci dara té sul dudul itam yowmal qiyamah jot yalla wara rek le jammi ñepp jaxlé la commencé ci adam ba ci isa yoonent bo waxal mu ne sama bokk la tan nafsi nafsi on kott moy am sañ sañu jog e ana laha li ngeen di passé ci seen bir kenn ci yeen mum li adama di bax bax di amul bashar du ciirem ibrahim li muy bax bax di amul anbiya du ciirem ci yalla nuh du ciirem musa du ciirem di kalimullah isa di ruhullah wa kalimatuhu way man la sama ciir jog bëgg julli ñaari rak yalla da ko dédé do top ay sama sopp dañe doona ak ma ci ko tinu dana ko ci yalla rek mi sallallahu alayhi wa sallam kullukum am ak jabotam yalla ñoko wala so fi yotti karabuka fatarra dana taxaw di ram di ram dana am ño xamni malaaka yi dañ leen di teye cene leen bëgg leen na duggal safara yoonent bi ñew di leen nangu ci seen lu ngeen bëgg ñu dem acci neena liwaul hamd da xamne moy drapeau cient sama lox la ko yalla tek kero ma koy yekati adam ak limuy bax bax ak limuy nek abul bashar ci sama souf lay nek bu ci dara dessul ludul wara duggu aljana mom rek mo am sañ sañu ñew ci buntu aljana beug na mag mu taxaw feug ki nga xamne moy khazinu babil jannat di ridwan neko kokal la muneko man la muhammad muneko yow kat lañ ma waxon ne ma bo ñewul bu mu ubil ken bu ñu duggé ba nopi ñu xet yoonte bi ñu ci top yoonte bi di installé amna ño xamné gettu bay lañuy nek amna ño xamné virage amna ñu gëna xaw ay dara ci amna ño xamné dañuy nek ci vip ci jannatul firdaws fa yoonent bi di installé appartement yu tawé ya muy nek amna ño xamné sen liggéey ci aduna sen jaamu yalla sen jang alquran sen salatu ala nabi sen koor sen yiw sen bëgg lu bax sen gor gor lu ci sen wayjur da na len may ba ñu mëna dekk ak rasulullah sallallahu alaihi wasallam bokk yalla ci yalla mooy da nañu installé ba ñepp tok yoonent bi di wara jëna yow fekk makhtar kebe mu dugg aljana wayé dañ ko rus duggal ko ndax deful luko may mu dugg aljana mo fekk fi mu tok mu ne ko yalla sa jam bi la bëgg nga rus ma ci mom dama ko bëgg déloger fi mu nek yobbu ko ba ca jannatul firdaws yalla nako dess na ci yow lo bëgg wala mo cheikh alhadji malik di junju fi ne awqa wa awfa qutbuna wa imamuna wazaran wa ahdan min jami'i anami هو سرنا هو نورنا هو مجدنا وهو المشفع عند يوم حسابنا
kon mbokk yi loolu moom Cheikh Alhadji Malick junj ci ne dafa bëgg bu ëllëgee ñu góorgóorlu ba bu ñuy dekk ñu dekkwaa leen ay garat loolu ci laa bëggoon a ñëw ñu doon ne góorgóorlu ci jaamu yàlla. Jaamu yàlla nag bu ko sëriñ bi faral di waxee yemul rek ci Allahu Akbar asalaamualeykum dem Makk jàng alquran. Looy def ci adduna mën nga caa am gërëmal yàlla bu fekkente ne bii xam nga na nga koy defee ak itam bàyyi nga ci yàlla xam. sang bu tedd bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam nee na al imaanu bidduun wa sabuuna shuuba lim yàlla boo dee seet juróom-ñaar fukki sër la ak nangam ba ca gën a kawe moo di nga wax laa ilaha illallah muhammadun rasulullah. ba ca gën a kawe moo ba ca gën a suufe nga xam ne nit ñi dañ koy xeeb lool nga doon dox ci mbedd ba gis loo xam ne soo ko fi bàyyee moo xam xollitu banaana la moo xam xollitu mango la wala xottu buteel la wala pax la moo xam ne soo ko fi bàyyee ko ay bëtam neexul mën na caa jaar tàppi ca wala mën naa lor nit wala mën naa lor bàyyi ma wala mën naa lor benn bindaafool daam itte ju toll ne dégagé loola yaa ngi koy xeeb waaye buntu la ci bunt boo xam ne boo ko toppee mën na laa wëmmal ba dugal laa ca mbokk yi nekk jàmm yàlla yàlla sang bu tedd bi saai sallam nee na ba ci xool sa mbokkum jullit ubbi sa xar kanam ba mu ñemee na nuyu sa mbokkum jullit nga muuñ ko mu muuñ la sarax la te mën naa nekk sa buntu itam boy duggee aji. kon mbokk yi buñ dee seet bunt yi ñu yàlla ubbil ñu mën cee am ngërëmal yàlla bunt yu bari ku góorgóorlu dégg diine bunt boo ci jàpp ak lu mu tuuti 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 mën na laa wëmmal kotti kotti yolli yolli nga dugal laa ci gis ci silmaxa buy dem da téye ci loxoom jàllale ko rek ba mu jàll ndax bañ oto laal ko wala bañ mu daam wala nga wëmmal ko ba dugal ko këram yaa ngi koy xeeb waaye bunt la boo xam ne mën na laa yóbbu aji. sa moroomu nit mu nekk ci xat-xat nga jàppale ko ba xat-xat ba dañ ko yàlla tax sa moroomu nit bu awraam nara wu ñeeku nga teg ci sa bët waaye nga suturaal ko te yàlla tax. sang bu tedd bi daan na ko wax yaa maachara man aamana bi lisaani wala mu yufdal imaanu ilaa qalbi laa tattabiu awraati nnaas aw awraati muslimin yéen ñi nga xam ne bii da ngeen di woote ngëm waaye ci seen làmmiñ la yem te duggagul ci seeni xol bu kenn ci yéen nekk di gëstu manki manki ak awray nit ñi képp koo xam ne sa itte mooy xam mooy gëstu manki manki nit ñi ak toog di ko waxtaane sallallahu alayhi wa sallam nee na bala ngay génn adduna yàlla dana wuñu sa sutura dana la fekk ci sa biir njaboot mu xawli sa sutura te kenn du ci mën daal. kon mbokk yi buntu yi bari na wormaal sa ñaari wayju bàyyi leen xel xam ne ginnaaw yàlla ñoo la fi indi nga fonk leen bëgg leen suturaan leen def sa tarbiyee ci ñoom loo am jox leen bu ñu dee nelaw yow nga toog bu ñu toogee ci kaw nga toog ci suuf mooy lekk ñoom su mën ta ñàkk yemal fi nga war a yem waaye bokk na ci li gàllankoor njaboot sax bokk ak sa way jur am lu xelam dem nga jiitu ko ca jël ko lekk te xelam a ngi ci woon mën naa gàllankoor doon ci koy nekk Europe xëy na ñëw nga fi am loo amul woon Sénégal commencé costume commencé sol say pantalon commencé am sa bazin yu rafet dellu Sénégal fekk sa papa toog ci kaw nga gis ànd ak say dàll dugg ak moom ba ci biir néeg bi te saraax ak moom toog ba ci kaw lal bi sa papa toog ci suuf te defee ne ndam la wala fa nga nekk moo la ko may mën naa gaw donte du koy ñëw sa way jur bu jigéen itam nga commencé defee ne yaa ko gétti ndax am nga loo am loo xam ne bii xëy na moom mi la jur sa amu ko woon nga bëgg koo jaay maanaam bëgg koo jaay benn daraja mën naa gaw donte du koy ba mbokk yi bunt yi nit mën a duggee ajjan mën naa leen ko dégg koo xam ne ki ab xaj xaj rek la teral may ko ndox mu naan la mu jëf yonent bi kontaan yàlla kontaan jéggal ko ay bàkkaaram def àjjana muy jëral. am na jigéen yoo xam ne yonent bi moo ko nekk tamit sahihul buxaari hadis bu authentique la bu wér la
jigen jo xamne fi di doon liggéey ci aduna mo doon ubbi kërëm ay goor di ko fa fek di jaxaso ak mom ñukay fay xal ci la dund ci la dund ba benn bis benn xaj momi tam romb mo nuy boy mo fexé ba may ko ndox bu naan sang ko tedd bi leena acte bobu mu jëf ci la ko yalla deggale bakkar bu mësa def def aljana mu ci la kon mbokk yi bu kenn yaakar ne bon nga dem bayyi sa mbokk communauté bi nañ joxante lox nañu yërëmanti sang ko tedd bi leena julit ñi ba fa lu mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kama jiss kama fa li gis ne du ma julit ñu war nañu yërëmanti war nañu soppante ba nga xamne tay ku ci am jafé jafé fi ci dëkk bi ku ci nekk ci xat xat julit yépp bu koku bu tuddé nelawul war nañu solidarité ak mom ba ñun tam buñu tuddé duñu nelaw ku ci nekk ci jafé jafé war nañu taxaw ñun ñëpp jog nit yi jafé jafé yi mu nekk fi yépp jogu ci amul solution ñun dañuy japp ne suñu kaw la dal lolu mbokk yi moy ant joxante lox bokku yëg yëg bokku sentiment di yëkëte do di tégalo lu xew na ñëpp ñëw sëriñ bi yag na ko wax ay waxtaan communauté yi bo démé ci all da ngay gis fukki nit ñaar fukki nit famé di ñu and da nga formé sen ben association ñëpp dañuy ñëw di fété sen fête di bok ta ñum sax dañ ay julit di waxtaan sen problème ba bu ëllëgé lu ñu bëgg soxla ci réew moma nek bi ñu nek mbolo joxante nek ben man da leena ubbil bu fi ya ko ya ta lolu ñu julit ñi ñoo ci gëné ñun ñi nga xamné ñoo bokk ben réew sëriñ bi da koy faral di wax xéena sëriñ bi taw waye boy lim ben maam ñaari maam rek xamna ñu ñëpp ay mbokk li nit di gëna nit bu ci dérëk li nit di gëna nit bu ci yaram li gën nit di gëna nit bu ci aw sant li nit di gëna nit bu askan li nit di gëna nit moy xol bu ragal yalla baye yalla xel ta seen def yu baax يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم الله نينا كي غنا تيد في يين غنا تيك تي مان ألك موي كي غنا راغال يالا راغال يالا نك موي غباي يالا دافال داف باي با تي ليغين دي ليغي باي تي يالا خيت حق دافا غاو امنا تي ني باري باري داني نان كي توباب لا رك demul yalla luma neex da ko def yang koy def fekk na haq bi daf la koy laaj ëlëk ci kanamu yalla amna benn mbokk ma sa fekk mam cheikh alhadj ma ci toon muy jangale nek waji dafa bur la saxar fekk fi mam modou tok radiyallahu anhu mu dik rek daanu ci ko si malik ya reey may dako lo xew bu ne ko ci sa barke la bur les saxar fekk en japp mam cheikh ma ko ko na wax di barakat ci sheikh man kay katchet ma ci sa jonk lonk wo nga def yanu ko to bu mu ci bu yone ci kar xol mbok mi fa mu burle dekk ba ko tiraw ñata rek ci wara fay ci bi ci wara te ko yoll yep goor gi nacce ko gën na ko ci poche fay ko da ko bo lege bul ko def kon bok yow mi nek fi di doomu senegal di julit am nga loy representer li ngay representer moy l'islam nga fi representer sa rew nga fi representer amna lu muy demé ñu taxé sa réew ni la mel amna lu muy demé ñu atterima l'islam na ni la mel dafa am jamono yu la ci gëna war na man ñaari at ci Angleterre am bénn imam bo xamné dañ ko xamné ci benn